أراني إذا يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع محمد خير العالمين وسيلتي أتاك خديم ضارع يتشفع أتيت بصنوي ثم أهلي وإلدتي صراعا وحول الهاشمين تجمعوا وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمعوا أتعوا يا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع فألقت عصاها واستقرت بها النوى ونلت المنى ما بال عينك تدمع وما بال هذا الشوق والشمل جامع وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع فباعث إبراهيم للشوق واحد فلست أثنيه ولم أك أجمع وهو المصطفى خير الخلائق أحمد قوت روحي عنده القلب يخشع عكفت على باب فك قلوة أكبن فك صلاة الفاتحة هنا يالله جوتال كو يول بي نجك بلانغا جانغ بسم الله بخيف ومشعر ضياء رسول الله للطرف يلمع بغاري حراء بالمحصب لا رى رفيقا سوى الهادي به يتمتع محمد عبد الله أحمد عاقب كان دوشتوك mu ne kenn du ca tok wali yalla yi mu ne wali yalla yi seen yaram yi dañ ko toke mu ne seen yaram yi dañ ko toke motax bo ñewé mu ne motax bo ñewé da ngay taxaw rek mu ne da ngay taxaw rek ñaanal ko ñaanal ko ñepp dañuy jublu xarfu mu ne ñepp dañuy jublu xarfu jakarlé ak mom jakarlo ak mom suñ paré nak mu ne buñ paré nak kenn ku nekk jublu penku mu ne kenn ku nekk jublu penku ñaan say soxla ñaan say soxla ci barkeb ki fi teud mu ne ci barke ki fi teud yalla faj ko mu ne yalla fajal la sahajo waye ab qabru mu ne waye ab qabru kenn du ca tok kenn du ca tok day waral wéredik yaram mu ne day waral wéredik yaram bo fa toge rek mu ne bo fa toge rek dang fa jele toge mu ne dang fa jele toge da ngay ñew taxaw rek mu ne da ngay ñew taxaw rek def li ngay def def li ngay def li ma ibrafal momako waxon mu ne ma ibrafal momako waxon ben bes la mané nañ dem ziaré ji baye mu ne ben bes la ko né nañ dem ziaré ji baye ñu ñew
mune biñ ñëwé taxaw jakarlo ak baye mune ñu taxaw jakarlo ak baye mune bo taxawé dang koy nuyu mune bo taxawé dang koy nuyu nako man diw doomi diw ak diw nako man diw doomi diw ak diw ma ñëw de la ziyara mune ma ñëw di la ziyara jang dog ba ngay jang mune jang dog ba ngay jang so paré mune bo paré walbaté ko djublu penko bo paré nga walbaté ko djublu penko janok yalla mune janok yalla ñaan sahajo yalla fajal lako yalla fajal lako ci barké ki teud fi mune ci barké ki teud fi mune non la ñuy défé mune non la ñuy défé ci xabru waye ken du ci ñew tok mune waye ken du ñew tok ab tidiane nak mune ab tidiane nak dagan na mune dagan na musiyare bepp ko xamne dafa genn adina musiyare bepp ko xamne dafa genn aduna ndem tidiane la ndem tidiane la war nga koy siyare war nga koy siyare waye nak budul tidiane mune waye nak budul tidiane cheikh tidiane daf la haye mune cheikh tidiane daf la haye ne bul ko siyare ne bu ko siyare mam alhadji abdoulaye mune mam alhadji abdoulaye ness tidiane la mune tidiane la bayam bayam khadir la khadir la mu nga ñesen walu gele mune mu nga ñesen walu gele khabru bam khabru mba bo ca deme mune khabru mba bo ca deme bay modou ndjay ko gëna rafet khabru sa mune bay modou ndjay ko gëna rafet khabru sa mu ngok li tax nak mune li tax nak moy cheikh tidiane moñu téré mune lolu cheikh tidiane moko téré ne bul siyare ben waliyu budu tidiane mune bul siyare ben waliyu budu tidiane mo xam bu dund la wala bu del mo xam bu dund wala bu de bon mune bon lolou motax duñuy dem ci xabru yoy lolou motax duñuy dem ci xabru yoy su la nexé nak nga ñaanal ko yalla mune bu la nexé nak nga ñaanal ko yalla way dem ziaré ci xabru bo mom mune way dem ziaré xabru bo mom lolou cheikh tidiane def ko téré lolou cheikh da ko téré ñew nañ ziaré ci mune ñew nañ ziaré ci wali yalla ngir yalla wali yalla ngir yalla yenn yalla jëflanté ak ñun yalla yalla jëflanté ak ñun fay fay suñ mbolém haajo fay suñ mbolém haajo wiral mbollem jangoro yi wiral mbollem jangoro yi ci barke yonenti ci barke yonenti yalla muhammad barke cheikh tidiane barke cheikh tidiane barke maye rafal barke maye rafal ki serigne baye modou ndjay mune mi serigne baye modou ndjay allahumma salli ala sayyidina muhammad allahumma salli ala sayyidina muhammad sallam jeregen def محبة إبراهيم والتأتي المنى نصلي كما كان النبي مصليا نصوم كذا نقف سبيل سميد وننفق لا نبقي نريد صراطه نحج كحج الهاشمي المتبعين نكرر حقا لا إله سوى الذي له الخلق والأمر العظيم تمنع لا إله إلا الله ولا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لبي بدينك من سيدي برحمة باب الحضارة بك بل ما جرى ما برحم يا دي بحر ما لولا على سيدي برحمة وخل سيدي برحمة موي بارم جامنو باي نس ننسو نقرقي موي بارم جامنو باي نس ننسو نقرقي موي بارم جامنو باي نس باي برحمة kérok bañu paré dem xaybu ba di sukurat yal nang fa tew jox fat hatlan qawmu hada taskar ma halam lahu rabbu allah rabbihu wahab am yarqabu hada taskar ma halam lahu rabbu rabbu ya zat hatlan qawmu hada taskar ma halam lahu rabbu bil bahri rubb asir mustawa wa abu قرائق أموال فيه ربو يا ربي وسعت حني الكرم وعد تسكر من هل الله وتبوه بالبغير النصير المستوى وأبو القرائق أموال فيه ربو يا ربي وسعت حني الكرم وعد
تطار مرهبا تنظر يسر الفؤادي ويعلو حيث في نبلاتي هم بغلام يقتلي البدور يا ربي وزاد حد الكرب هذا تستار مرهبا تنظر لك الهنا ولكل القلق ما بلا سرور وما ما بلا القمر يا ربي وزاد حد الكرب هذا تستار مرهبا تنظر لك الهنا القلق ما طلع سرور وما ما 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 الخبر يا ربي وزاد حد والكرب وهذا تستار مرهل الموت مستوى وصفا بمولده يا بيت المصطفى nek ko xamne xam xamam yeketiw ko ben yon bu ngeen ko gisse rek day nek ko xamne ku soufele te liñ ko santi ni amana dina am kersa ngir amal ko sen kanam waye lol yep ngir oyfam la muy and ak delegation bi ki nga xamne moy cheikh muntaha nek yit ko xamne borom xam xam la nek ko xamne ku ci labir lolay nek serigne dara nek ko xamne mu ngi yar ay xalé ta yakarna xalé yoy tegu len ci dara lu may ci alquran ndax ta yakarna cheikh ibrahim lolou la yare won ay njawotam moy ken alquran tay lolou la ñaanon tamit yalla yalla joxoko bo bo demi mbeeri na lañ fay gis rek moy xetu alquran nga fay xencu ñu ngi koy ñaanal diko wax marhaban di ndokkel ki nga xamne tamit mom moy cheikh malik ndjay nek tamit mukhaddam ci ki nga xamne moy rak ci ki nga xamne moy mag ci cheikh aqib ndjay mu nek mukhaddam bo xamne tamit ku oif leet mu ngi and ak tamit kenn ki nga xamne moy cheikh mali nek tamit ko xamne jambar la nek talibey ci serigne bi and ak tamit ki nga xamne moy cheikh malik cisse nek jambar nek tamit ku bax oif lolou nek xarit ci serigne bi ak ki nga xamne talibé ci ron ki nga xamne moy magu serigne bi cheikh habib moy cheikh ablaye gay alal marhaba di ndokelit sakir bi nga xamne mo doon sikar legui moy cheikh tamsir nek ku bax oif lol ba serigne bi waxtu bu ay amé programme rek fum ko meunte fek dana ko jaral mu déplacer ñew bay lepp am amam yépp ngir ñew fekke ci li nga xamne moy programme bobu content nañ tamsir yalla na yalla fayent ak yow di wax ne it content nañ lol di gis waxtu bo xamé ne ñu ngi amal programme rek buñ fa gisé jigen ñi rek dañuy sante yalla ngir ne lan jamono yakuna ba nga xamné légui jigen ñi sax pour ñu tew ci yene programme rek lol da fay nek lo xamné lu jafé la ngir ne lan jamono ji manam bo xolé légui barki dem ma ngi sétal niki dembu ay xalé jigen yi nga xamné ñu ngi nek ba Dubai di nek ño xamné tay ay nar jël len fofu di len seylo ak ay xaj di len faj xaliss di len fay xaliss di ñew sax di len ñuy teud
nari di démé jor ci sen kaw ñuy ngang sen gemmi ñuy démé jor ci sen gemmi ni loolu yépp moy né jikko yi mo yaq ci jamono légui té bu ngeen tapé rek moy l'affaire de Dubaï rek da ngeen ko gis ci biir réseaux sociaux yi lu ñaaw lo xamna ay doom adam la waye loolu gëm na né talibé Cheikh Ibrahim ñom mucc nañ ci lu bañes waxone ay jigéen ñu né ya ayyuhal banat zaiman ila najlil ula amma fi amdan fala waye nak lum len santone yoy yep moy ken manam ci yeen jigeen ni lum len sant moy ken yeen samay dom te domam mi bayiwul ñi nga xamne ay talibem lañ lum len digal rek moy ken lolu yep ni ngeen ko moytu manam su ngeen reglu ak ñi nga xamne moy goor ñi na ngeen reglu ñom ci li ngeen xamne moy ci jikko yi kawé waye ngeen moytu li ngeen xamne mom moy ni jamono li doxé waye lolu sant yalla la gëm na né talibé Cheikh Ibrahim yarawuñ len ci lolu lolu yep ci yarin bi la te gëm na né serigne bi dina dugg fofu yep te tay bu waxtane rek jaamu yalla yep dinañ bekk ñu koy ndokal diko ñaanal yalla di ñaan tamit li nga xamne mom lañ tek ci loxom muy programme bi yalla oyfal ko ko ba nga xamne jox ko lisan bo xamne niñ ko bëgge rek ak nuko do jaamu adam yep bëgge mu amale ko lu raw seen jortu ahlan assalamu alaykum rahmatullah a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا إلا تنشروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا سفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. صدق الله العظيم. الفاتحة. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا ليس منحصرا على أياديه ما يخفى وما ظهر. الحمد لله حمدا ليس منحصرا على أياديه ما يخفى وما ظهر. ثم الصلاة وتسليم المهيمن ما هب السبا فأدر العارض المترا. ثم الصلاة وتسليم المهيمن ما هب السبا فأراد العارض المترا. على الذي ساد بنيان الهدى فسما وساد كل الورى فقرا وما فقرا. على الذي ساد بنيان الهدى فسما على الوساد الورى فقرا وما فقرا. نبينا أحمد الهادي وعترته وصحبه كل من آوى ومن نصر. لك الحمد حمدا نستلذ به الذكرى. لك الحمد حمدا نستلذ به الذكرى. وإن كنت لا أحصي الثناء ولا ذكرى. لك الحمد حمدا نستلذ به الذكرى. وإن كنت لا أحصي الثناء ولا ذكرى. لك الحمد حمدا طيبا يملأ السماء وأختارها والأرض والبر والبحر. لك الحمد حمدا طيبا يملأ السماء وأختارها والأرض والبر والبحر. لك الحمد تعظيما لوجهك خائما يقصك مني يقصك مني من سراء وما ضر. لك الحمد تعظيما لوجهك خائما يقصك مني أو يقصك في الشراء مني وفي الضر. لك الحمد مقرونا بذكرك دائما. لك الحمد في الأولى لك الحمد في الأخرى. لك الحمد مخرونا بذكرك دائما. لك الحمد في الأولى لك الحمد في الأخرى. ورضي الله عن بهجة الأولياء والأخطاب منبع الأشرار والأنوار صاحب الختمية والكتمية ممد الأولياء والأخطاب عين الولاية وباب الولاية ومفتاح الولاية بل وهو السلطان الولاية. فهو شيقي وشيخ شيقنا الشيخ أحمد التيجاني رضي الله عنه القائل: أنا رزلها من خاف إلى خاف. ورضي الله عن أبي الإسحاق
جابر الكشري نور الهدى منبع الأنوار والأشرار صاحب الفرضة التجانية مولانا أبي الإسحاق حاجي إبراهيم النص رضي الله عنه القائل وقد علم الأقوام أني مبرس ومن حسد جاروا علي وإخلصوا أو كما خال وخال أيضا ولم يكن للأخطاء بخبلي مثل ما لس العبد من فيد يروق السناء فها هو شيقي وشيقكم وعمدتي وعمدتكم وبهجتي وبهجتكم وحجة الأولياء كما قال الشيخ إبراهيم النص رضي الله عنه وإن ديس الأخطاب يوما بمشهد رأوني وانقاضوا إلي وإخلصوا فها هو مولانا الشيخ إبراهيم النص رضي الله عنه حبيب الشيخ علي السيسي وشيخ عمر حسمان جاي وخيرهم من تلاميذه وبعد نحييكم جميعا بتحية الإسلام ونقدم على هذه التحية الكريمة العظيمة التي تبرست من عمق قلبنا إلى أعماق قلوبكم متبوعة بالمحبة والرحمة مني إليكم وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته فإننا اليوم على يوم عظيم يعني نحن في حفلة عظيمة لتعظيم مولد النبي صلى الله عليه وسلم لذاك جئنا هنا من كيمور مع أحبائنا وجئنا ووجدنا هنا أقواما ليس عندهم إلا بمحبة الله ورسوله نقول لهم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مبكي جلتي جناو بنيو سنتي الله جلتي ينونتي الله محمد صلى الله عليه وسلم نيانا الانجرمان دي مولانا الشيخ أحمد التجاني رضي الله عنه نيانا الانجرمان دي مولانا أبي الإسحاق حاجي إبراهيم النص دي جرم وادك بيب دي لين نيانا لي الله توفيق تيسير تدي كو ساكو تيين دي جيتال سونو نيو تي امام الدك بي nga xamne amu sikne mo fi tewal yonenti Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndax li alquran wax ne bes bu ne bes dana ñew manam nit ñu ne danañ leen wo ak si manam seen imam kon imam bi mo fi tewal yonenti Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam te imam bi mo fi tewal yonentu moy lan moy sam julit ñi ndax kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi yen ñepp sammu ngeen la hadith wax te bes dana ñew ñu laaj leen na ngeen doon samme kon imam mo fi nekkal yenente yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ñu koy ndokkel diko ñaanal yalla yalla dekkal taxawayam ak mbollem njabot gi nekk ci ginnaw di gërem tamit ki nga xamne moy chef de village moy njitu dekk bi nga xamne mo fi teewal nguur te nguur mom ak diine nak manuñu takalo ndax ño bok suko defé manuñu sori wante ndax ño bok suko defé ño ngi gërem borom dekk bi diko ñaanal yalla di ñaan dekk bi yalla soti fi taranga jo xamne day wal ba pencham yalla ci barki yonent yalla muhammad di gërem mbollem ñu andat délégation bi ñu andal cheikh malik denga cheikh muntaha cheikh mari cheikh denga fallo Cheikh Abdoulaye Gueye, Cheikh Malik, Cheikh Tamsir Azakir, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di wax ne content nañ ci téwaay bi di content ci ñu fi téw yépp. Tay nak
sunu tem bi nga xamne mom lañ bëgg waxtane ñun ñëpp pour ñu jëriñoo ci lu am solo lool ci ko xamne jullit la rawatina muy woyé bopam talib cheikh tidiane radiyallahu anhu rawatina muy woyé bopam talib maulana cheikh ibrahim nias radiyallahu anhu muy kan muy serigne ndax jamono ji lettna jamono ji jaxassona da ngay gis ko kalawu fele rek taxaw wote ne man may serigne bi ngir alal ju bari nit ñi rek rek dal diko top est ce alal moy serignam det dañ ci ñew da ngay gis ko rafet mbaxana rek kalawu rek ñew tok denga mbolo mi bari muy wote bopam ne ab serigne la est ce serigne lab ndet dañ ci ñew est ce serigne moy ko xamne da fay tok di womat nit ñi ci na ñaka jaamu borom bi subhanahu wa ta'ala est ce ko ko serigne la wala det te lolu mo fess del suñu senegal gi da nga gis ponkal mo xamne ma nga wex dor jital ay nit ñu top ko ñu nek ginaawam du len digal ñu julli du len digal ñu wor denga luñu yalwani ñew jox ko mu dundal njabotam ñom yere yu set sax duñ ko sol est ce koku moy serigne est ce serigne moy ki lay wo ci bopam lolou dañ ko leral est ce koku moy serigne kon serigne dafa nek lo xamne tumuranke ne comme ni yonent yalla muhammad waxone ne bada al islam khariban wa sayaud khariban kama tuba lil ghuraba yonentou neena l'islam commencé na dafa commencé tumuranke ndax yonentou bamuy wote ci makkatul mukarram liko gem bari wut waye ñu laqatu rek ci daru arqam ibn abil arqam nek fa rek yalla di wacce alquran ci yonentou yalla muhammad ñu gem lañu gem rek teye ko mu jefe lol ba l'islam ba di ñew ba yeksi fi ci dekk bi ñu naan mbelungé denga bak nit ñi man nañ fi taxaw noddu ne Allahu akbar ta abu jahlin ma tedd ci fele manu ci dara ngir lan ngir gem gem mo deme non kon fokk ñu setat mbir yi denga serign nak alquran mo ñu ko jangal mo ñu jangal nan lañuy topé serign ak kan lañ wara top kan lañ wara top ak nan lañ koy topé alquran moñu ko jangal ndax bo bëggone ñew ci dëkk bi rek fokk nga dem ci garage bi nga wut auto bo xamné mo xam dëkk bi pour mu man la fi indi wala bo xamut dëkk bi ta nga am auto da ngay top ci auto bi xam dëkk bi pour mu man la fi indi koku moy serigne serigne moy ku yegg ci yalla xam yoon wi xam mbolem jafé jafé yu ci nek mu man la womat wan la na la fi pakang fi moytuko fi xerang fi moytuko andak yow ba yegg ci borom bi subhanahu wa ta'ala koku moy ki mat serigne est ce lolu amna alquran moñu jangal neñu buñu alquran moy waxu yalla moñu jangal neñu bu ngeen bëgge ñew ci man fokk ngeen am dalil wa taqu ilayhi wasilata bu ngeen bëgge ñew ci yalla waxe ci lamm yonentou yalla muhammad fokk ngeen am ko xamne mo leen di tété pour indi leen ci man ki leen di tété pour indi leen ci mom pour nga yegg ci borom bi subhanahu wa ta'ala jeexal sa lepp ci yalla ba doto gis sa bop yalla ngay gis koku moy serigne waye yeen critère la am la wara am dañ ci ñew alquran waxat nañu ne wal takum minkum ummah ummatan na nek ci yeen aw xet wo xamne dañuy wote ci yalla waye nak ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar ulaika humul aflihun mune ñooñu dañuy nek ño xamne dañuy diklé ci lu bax di téré ci lu bon mune ñooñu na nek ci yeen kon dafa war mu am ci ñun ño xamne dañuy taxaw pour jël nit ñu rër pour yobbu len ci borom bi subhanahu wa ta'ala pour genné len ci lendem yobbu len ci lèr pour ñu mëna jëriñu yowmal qiyamati
ñu am luñ tek ci seen karam borom mu leer nañi ba jëf joju man leen di duggal aljana denga kon lolu dafa nek lo xamne lu wara am la benen bi alquran wax nañu ne watabi' sabila man anaba ilay bo beugé ñew ci man topal yoonu ku jëm ci man aw bul top ku jëm ci kenen iblis bako topé do jëm ci yalla bul top yoonu ku jaamu shaytané bako topé do jëm ci yalla waye yalla mune na nga top ku jëm ci man bo topé ku jëm ci man rek da nga yex ci man kon serigne moy ki nga xamné jëm na ci yalla yow amo no démé ci yalla xamo no démé ci yalla nga top ci ginnawam pour mu man la tek ci yoon bi pour nga yegg ci borom bi subhanahu wa ta'ala kon serigne lu am la aw serigne lu am la yenenti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam deggal ko ne bajjilu mashaiqakum fa inna tabjilahum min ta'zim jilalillah magal len sen serigne ndax magal gi ngeen len di magal dafa bokku ci magal magayuk yalla bi ndax yalla jël ci magayam dal diko sol mu man la jeriñ kon de ko magal ndax atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum lol alquran wax top len yalla top yenen ti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ngeen top ulul amri moy borom xam xami ñooñu ñoy sëriñ ngeen top ñooñu waye fek ñu ngi leen di digal ayé balé mo koy deggal fek ñu ngi leen di digal ci lu baax waye di leen téré lu bon waaw fek ñu ngi leen di digal lu baax di leen téré lu bon top leen moy ñëriñ la buñ leen ko wanatu depp leen sidna umar kérok ba yenenti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ba abou bakr genné aduna mu falu ci khilafa gi lam ñëk wax dané atiuni ma ata'tu Allah top len ma fik ma ngi top yalla wa ina wait fala ta'atli buma moye yalla nak buma ken top kon serigne lol lay jeriñ moy ñu top ko yobbu ñu ci borom bi subhanahu wa ta'ala lol lay jeriñ kon yonentu yalla muhammad alquran deggal na ne serigne amna yonentu yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam deggal na ne serigne amna kon serigne amna mu dess kan cheikh tidiane radiyallahu anhu nga xamne waxu yonentu yalla muhammad dama ne cheikh tidiane mo koy lay waw cheikh tidiane mo koy lay denga baye nyas radiyallahu anhu mo taxone mu wax waxam juray jam waxone ne cheikh tidiane moy sultanul wilayati waw cheikh tidiane moy miftahul wilayati cheikh tidiane moy babul wilayati ndax lepp lu nekkon ci nubuwatu soti nañ ko ci wilayatu te borom wilayatu moko wara lay moy cheikh tidiane radiyallahu anhu ali harasimi neena laaj nañ cheikh tidiane ne ko lan moy haqiqatu shaykh alwasil manam ku yegg ci borom bi subhanahu wa ta'ala pire nan lay men cheikh tidiane dal di tontu mustad dello mashala comme cheikh ibrahim anas radhiyallahu anhu mi nga xamne cheikh tidiane mo don serignam mustad dello mashala dinañ ci ñew inshallah dañ ko laaj ne ko lan moy haqiqatu shaykh alwasil mutant amma ma huwa haqiqatu shaykh alwasil فهو الذي رفعت له جميع الحجب عن كمال النصرة الإلهية نصرا عينيا وتحقيقا يقينيا شوقت جاني مني كي يجتي يلا بير تمنا جل نت كي يجل كوش برام بسبحانه وتعالى ما يكو قمنا رفعت له جميع الحجب مبولم حجاب يدخون كي ديغنتك موك برام بي حجاب يويب يلا يجتنكو moyen hijab ndey yalla yeketinako ci mom hijab baye yalla yeketinako ci mom hijab dom yalla yeketinako ci mom hijab soxna yalla yeketinako ci mom bamuy jakarlok borom bi subhanahu wa ta'ala ayniyan wa tahqiqan yaqiniyan jakarlok borom bi subhanahu wa ta'ala yaqiniyan koku moy serigne mune serigne bobu nak dafa am escalier yu muy jaar pour mana yegg ci garat bobu mana yegg ci garat bobu
ñu ne ko lolu moy lan mu ne fa innal amra awwaluhu al muhadara wa huwa mukashafatu al haqa'iq min wara'i shitrin kashifin mu ne bi ci ñak premier denga escalier bi muy taxaw moy fokk mu am muhadara mom serigne bobu mu jaar ci moy mu don talibé ñew ci bay tamsir ne ko dama bëgg jël wirdu kat ay tamsir dal di ko jox wirdu comme niko mawlana cheikh ibrahim nasrallahu anhu de ko joxe mu tok nak def muhadara denga min mutala'atu al haqa'iq min wara'i shitrin kashifin jakarlo hijab yi nga xamne dañu def trous ci kanamam pour mu man ko dag hijab yoyu pour hegg ci borom bi subhanahu wa ta'ala kon serigne deug fokk mu jaar ci escalier bi bu ñak moy dem tarbiyé ji def muhadara denga tok hijab yi nek ci kanamam moy hijabu ndey mu daguko hijabu bay mu daguko hijabu dom mu daguko hijabu alal mu daguko hijabu lenen ak lenen mu daguko min wara'i sitrin kashifin kon fokk mu am muhadara benen bi moy summal mukashafatu ginaaw bu amé muhadara ba paré fokk mu am mukashafa na da la wax né mu am muhadara muhadara moy mutala'atu al haqa'iq la wax mutala'atu al haqa'iq min wara'i shitrin kashifin deng ginaaw bu paré ci muhadara bobu fokk mu amaat benen escalier bu mu deug tankam lolu moy lan moy mukashafa huwa mutala'atu al haqa'iq min wara'i sitrin raqiqin boba muti kurus gi e nek ci di tuddu borom bi subhanahu wa ta'ala di dor ay salatul fatiha di wax la ilaha illa allah ba yek ne amna lu muy yek ci mom amna luy ñew ci mom mu ng koy yek way yek segut min wara'i sitrin raqiqin wa hijab yaangi dag denga waye nak rombuna muhadara ñewna ci mukashafa hijab bi mu ngi commencer touti ci kanamam amna lu muy yek ci deunam amna luy yek amna ngalaw lu koy fouf waye nak xamagut lan la hijab yaangi commencer dag mukashafa min wara'i shitrin raqiqin ginaaw bu joge fofu mu am mushahada Cheikh Tidiane moy muné mutala'atu al-haqa'iq wa huwa tajalli al-haqa'iq bila hijab walakin ma'a qushushiyya bu joge ko ci muhadara am mukashafa da bay ñew ci mushahada lolu moy lan moy tajalli al-haqa'iq mbolem haqa'iqi da fay tajalli ci kanamam leer way nak bila hijab hijab dutu fa am de ndax lam doon yek dajina hijab yi waye nak walakin ma'a qushushiyya boba mom amna lum yek amna lum yek ci bopam waye nak amna lum dessé lo xamné lol mo tamone walakin ma'a qushushiyya ginaaw bu joggé ko ci muhadara ñew ci mukasaba ñew ci mushahada mu ñew nak ci muayana muy escalier bu mujjibi cheikh tidiane mu ne wa huwa mutala'atu al-haqa'iq bila hijab wala qususiyya boba nak peb yalla bina dajjet ci kanamam hijab dutut fa am qususiyya dutut fa am mune fofu lan mo fay am cheikh tidiane mune wala qususiyya wala baqa'un lil ghayri wal ghayriyati 'aynan wa usharan wa huwa maqamu as-sahqi wal mahki wa dakki wa fana' al-fana' فليس في هذا الا المعاينه الحق في الحق للحق بالحق فلم يبق الا الله لا شيء غيره فما شم موصول وما شم واصل من بوبا مبولم حجاب دي ديف دجت سي كانامم بوبا غير دفا ام غير يتدفا ام ولا بقاء الممدوت فنك ييغتول ني موم اماتوت لم امون لن ندخ نيكون تي موم ديلو نكو ندخ la safara nekkon ci mom delo nako safara yeketut boba mom kenn ka mo fay nek fof la cheikh tidiane tolon banan dufi'tu fi hadratin qusiyatin daf'atan wahidatin fadhara awali akhiri denga wa kulli jus'i wa jus'i kulli fashirtu min haythu huwa la min haythu ana السرت كالمصباح وحينئذ لو سئلت بألف ألف مسألة لأجبته بإجابة واحدة
cheikh tidiane mu ne djagn nañ ma ci hadratul qudsi moy dagna muhadara ba rombuna rombuna escalier bobu rombuna mukashafa rombuna mushahada yegna ci muayenatu cheikh tidiane mu ne bama ca yegge sama njelbel mo nek mo muji nek sama mucc sama muji nek sama njelbel sama lepp nek sama len nek sama lepp ma mujj melni ab lampe mune jamono bobu buñ ma lajoon junney mas'alata mas'ala ma tonchu ko ma tondu ko ci ben tont lolou mo fof moy maqama shahq wal mahq cheikh tidiane mune fof nak falam yabqa illa allah la shay'a ghayruhu fama shamma mawsulun wama shamma wa ghayru fof yalla rek mo fay dess mune fof ku yegg du fa nek kayeg du fa nek kenn rek mo fay nek moy ki kennal kenn ki far nek kenn ki mom kottu rok junding manding moy borom bi subhanahu wa ta'ala nga xamne mo fi nekkon dara nekutu fofu lay yegg kuku nak bu yegge fofu rek moy serigne bi nga xamne moy sheikhul wasil bo xamne man na la ti ci loxo jaarale la fam jaarale la ci escalier bañ nan muhadara rombale la fa ñew ci mukasafa danse yam fa fekkon mune la fi li mo fi ne rombale la fa jaarale la ci mushahada jaarale la ci muayena nga yegg ci borom bi subhanahu wa ta'ala koku moy sheikhul wazil sheikhul tijani lolou la wax diklul yenen borom xam xami abdul qadir jilani ku nek ku ko xamut deg nga ko ponkal la moy ki nga xamne mo waxone sama ñaari ndeggu yi ba cheikh tidiane waxe ne sama ñaari ndeggu yi deug na ko ci mbollem dokki gor yalla yi dominiyam yi da ko ne hay lolu sa waji waxon nako fi li mune ko lolu koku ba muy wax rijalu azri la don wax guri jamonom waye man min ladun adama illa nafqi fi su depuis fa adama soso ba bañi wal buftu cheikh tidiane mune sama ñaari ndeggu yi mang ko tek ci mbollem dokki gor yalla yi abdul qadir jilani ponkal ma mom ba muy jangale serigne da ko teunk ci ñett mbir juroomi mbir xam nga lu wax idha lam yakun lis shaykh khamsu fawaid wa illa fa dajjal yaqud ila al jahl idha lam yakun lis shaykh khamsu fawaid wa illa fa dajjal yaqud ila al jahl عليم بأحكام الشريعة ظاهرا ويبعث عن علم الحقيقة عن أزلي عليم بأحكام الشريعة ظاهرا ويبحث عن علم الحقيقة عن أزلي ويظهر للوراد بالبشر والغراء ويقدع للمسكين بالخول والفعل فهذا هو شيخ معظم خضره عليم بأحكام الحرام من الحل يحذب طلابا دنگ طلابا نفس محذبة أو يحذب طلابا طلاب الطريق ونفسه مهذبة من قبل ذو كرم الكل عبد القادر جيلاني نين سرين بلا من يوبتي الله يوم ما يدكلو عبد القادر جناو بلا شيغتياني وخيل ملا وخ نغدككو ko gis mu mel nonu jappal ci mom man la yob abdul qadir jilani mune serigne bo gisee ci mom juromi mbir yi jappal bo jappe ci mom rek mu yobula gis nga auto bo gisee ñew ci garage bi fekk auto bu am ñaari pompe ñu pompe ko bam fess duy ci gasoil bam normal leppam bax bo ci duggé rek mu yobula kaw la عبد القادر جيلاني من اذا لم يكن للشيخ خمس فوائد من سرين بو فكيه جوروم يي مالاي ليمال نيكوت سي موم والا مانام بو نيكوت سي موم فدجال دجال لا رك موي مسي دجال لا موي شيطان لا رك يقود بو خامني دا فاي وماتي الى الجهل جميع شرير ني نكو بانك بان لا من سرين بينا نيك عليم باحكام الحق سريعه ظاهرا نقم شريعه loko laaj ci sharia mu tontu la bu jullem yaqo mu man ko defer xamme
denga sari'a liko peg lepp jang ko xam ko Abdul Qadir Jilani mune ben bobu moy bi ci ñak benen bi moy wayab hasu an ilmi alhaqiqati an azli na gestu ci xam xamu haqiqa moy na xam haqiqa moy na am shari'atu am haqiqa kon nga degge ci ne serign bu am shari'atu ta amul haqiqa Abdul Qadir Jilani mune bokku bu ko top dalay sank waaw auto bu amul ñenti pono bo ju duggé sank rek denga mune tamit na am shari'a na am haqiqa kon serign bu leena amna haqiqa ta awma shari'atu man kuma la ci shari'a xawma ci dara waye bo ñewé ci pé yalla yi manangam la ci dedet waru saytane la bu ko top mune wayadhharu lil wuradi bil bisri wal ghira mu nek ko xamne kep kuy ñew ci mom dalay ubil denem moy le baye waxon rek na nek ko xamne nasihan la dila ubil denem dila laye bir ci l'islam li la wax tariqa li la wax budé ñoñ faydu la munena faydu li la wax baye li la wax baye bum la wax ne man li la wax tegg fa waxu mawlana cheikh ibrahim anas radhiyallahu anhu abdul qadir jilani muné bo gisé ci ki lu melni bako ويقدعوا للمسكين بالغول والفعل موي تروخلو المسكين تي واخ اك تي جيف موي مو جابوني مو مو گنا سوفي نيب كيب كو خامني داي وناني امنا خام خام وناني مو گنا كاوي نيب بايكو فا ابليس لولو تخون يالا يالا داكو كو تي ملائكاي عزاسيل لتدون فو نات تي في تي ادو نبي سجوتال نفا بروم بي سبحانه وتعالى جامكو len rek motax yalla dakku ko ci diwanu malaika yi moy reey waw kon serigne du reey yalla ne ko sujjot wax malaika yi fasjudu li adam fasajjadu ila iblis aba wastakbara wa kana min al jehna mu reey reey lu yalla dakku ko ci diwanu malaika yi kon serigne bu reey abdul qadir jilani mune bahal mune serigne bu melni فهذا هو شيخ معظم قدره موي كو خامني كوني ماغال دراجام لا نانيك كو خامني تامير كو خام لو حرام لا خام لو دغان نخ يننتون ان الحرام بين والحلال بين وبينهما امور مش دنگا كون سيرين بينا مينو بنين بي موي سيرين بينا نيك كو خامني دا فا باري سي باكانام با باري سوغا جوبلو سي باكانو جامبو ونفسه مهذبه من قبل ذو كرم الكل بكنام دا فاي بار با بار مو سوغو جوبلو سي بكانو جامبور عبد القادر جيلاني مون سيرن بو مينيني قام شريعته قام حقيقته نيك كولابير قام لو دغان اك لو حرام واي نيك كو خامني بكانام دا فا سيت با بار مو سوغو جوبلو سي يار بكاري نيتني مون كوكو بوكو غيسه جابال سيرن لا yima la wax ni nak bu ci manké ci ko xamné ñu ngi koy woyé sëriñ baal saytane la bu leene ma fi gëna xam yalla ta shari'a qamut ci dara mas'alam julli sax boko laajé mu daanu té mu ne la ma fi gëna xam yalla baal saytane la denga xamna shari'atu xamna lepp loko laacc shari'a mais haqiqa qamut ci dara baal saytane la kon juroom yi boko gisé ci sëriñ jappal bu la ci benn recce bayiko fa dem wuti ku mat la ilaha illa ala min sa'ala khadim kanada rasuluna ana khadim kanada rasul fala ara faqiran ila ghayr al ilaha ta'ala خضيما بأقصى الغرب يدعو محمدا وليس يرى غير الرسول صمالا خضيم الصواب الباب وحو مؤمل إيابا كريما وحو جير أطالا اختصار عندي غير أحمد إنني أرجي من الحاد العباض من آلا
الصغر عندي غير أحمد إنني أرجي من الحاد العباض من آلا كريم الصجايا عاصي أرجو دمى تراح لضيف كريم خشي دم قولا فحبح على مقداري كفئك مصطفى البرايا عطاء لا يخاف ضوالا فحبح على مقداري كفيك مصطفى البرايا عطاء لا يخاف ضوالا ففي كل حي قد قبت بنعمة وإني كشاش قد أرم نوالا ففي كل حي قد قبت بنعمة وإني كشاش قد أرم نوالا عليك الصلاة الله ما صلامه وتسمل أصحابا نبي وآلا أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع محمد خير العالمين وسيلتي أتاك خديم ضارع يتشفع أتيت بصنم